yaxya bihi xayru islaami kon faw nu xam ne itam mbindum Sëñ Tuubaa ñaari wet la taxawee nu wet goo xam ni dañ ci xamee diine te loolu bari na loolu lu mu ci bind mawaahibul quddus fi nadmi nasri cheikhina sanusi loolu ci tawxid la ko bind lu mel ne faydul ganiyil mughni fi nadmi ma an suluki yughni ak jasbatu sigaar an laibin li xidmatil muxtaar yooyu xasida la waaye xasida yi xam-xam la bu sëñ bi bind ci wàllu tawxid bu dee ci wàllu fiq bari na ci lu mu ci bind al jawharu nafis ak lu mel ne nahjul xaqiqa ak tasawudu sigaar ak tasawudu shubaan ak yéen demee bu dee ci tasawuf itam bari na xasida yu mu ca def lu mel ne masalikul jinaan ak mu layyinu sudur ak mu nawwiru sudur ak maxaaliqu an niiraan ak yeneen dénkaane itam bari na lool majmua bi Cheikh Laat mooloon te dajale woon ko ci jamonoom boobi moom lañ tudde al majmua as-sughra am na beneen majmua itam boo xam ne dañ caa boole diiwaanu sirkul jawahir dénkaane ci ne yëpp ñu dajale ko ci mu gën a rëy te sunu mbokk yi nekk Italie ñoo ko mooloon yaakaar naa ci jamono Sëñ Saaliw ci ndigalam itam ak lu mel ne silkul jawahir masalan ci moom ak diiwaanam ba loolu yi yëpp mbindi sëñ bi la yoo xam ne ci wàllu xam-xam ak jubbanti doomu aadama ca la jëm ci teggi ni murid itam sëñ bi bind na ci lu mel ne Nahju Qadaa'il Haaj ba ci xadis yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi bind na ci def na 40 xadisan boo xam ne mi ngi ko tuddee Nafaa'isu Durar fi kalimaati xayril basar kon xasida xam-xam yooyu mun la ñàkk ndax li sëñ bi wax ne moo nekk ci mbindam ak di wax xatti ak tawaalif yi ak kitaabat yi noonu it la waxee ci xam-xam yi wax ne mbindam itam day jàngale diine di jàngale farata di jàngale sunna yi di leeral sunna si yonente bi di leeral diine ji gën a wér mu di ko leeral ci anam nga mu gën a leere nekk noonu ci wet gi itam xasida xam-xam am na xasida xam-xam waaye am na xasida yi tudd yàlla niñ ko xamee ndax wax na ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat maanaam mbindam tudd yàlla la ak sant sunu borom tabaraka wa taala am na feneen fu wax ne raamat qasaidi salaata wassalaam li dil mazaya zi jawaamiil kalaam wax ne jëmmi mbindam ci boppam lenn mooy yitte mooy julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maanaam xasidaam yi seen yitte mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñuy sàkku waxtu ne maanaam kon xasida yi julli ci yonente bi moo ko feese moo tax ci wàllu zikr itam ak julli ci yonente bi loolu it def na ci xasida yu baree bari mën nañ cee xasida yi tagg yonente bi itam muqaddamatul amdaax ak mawahibun naafi ak jazbul qulub ak jaalibatul maziyat ak yeneen bu dee xasida yi nga xam ne ci la julli ci yonente bi moom it bari na lool mel ne muqaddamatul xidma am na bu ndaw ak bu mag ak nooru daarayni ak jaalibatul maraaxib ak mafatixul bisri ak durru samin ak fatxul gafaar ak yeneen kon foofu gàttal gi mooy murit bi wurta neenal genn wet ci mbindum sëriñ bi lépp mbindum sëriñ bi lañu war a jël maanaam ngir xam nga li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne xasida yi ñooy sëriñ bi maanaam ñooy jëmmal sëriñ bi ngir jëmm jooju yi mën a ma nga mën a téye ci léppam faw nga jël wet yëpp dinaay wax ne bu ma ko doon misaal murit bu fekkoon dama ko doon misaal ci oto faw mu am gasoil boo xam ni mooy tax mu mën a dox gasoil boobee nag mooy xasida yi nga xam ne moom la ñuy tudde yàlla xasida yi ñuy jàng di ko tudde yàlla murit bu ne war na ci amul dog bu mu saxal ndax Sëñ Tuubaa di wax ne waalam bi anna dikra quutul qalbi waaw loolu mooy dundub xol mooy gasoil bi nga xam ne mooy mën a dox mooy tax nga mën a dox te ku ne xam ne ni ma ko waxe lu bare bari yoon wi boo ci dox ci doxinu sëriñ bi ci ngay dox loolu ci yoon yëpp la nit yàlla yëpp nangu nañ wax ne yoon woo ne sëriñ boo àndal ci doxinam ngay dox moo lay xëcc te Sëñ Tuubaa doxinam doxin woo xam ne mooy wi gën a gaaw ci li yàlla sàkk loolu yi nag boo ciy dox te adduna si dañuy wax ne kawnu bi lépp ak lëndëm la leeruk suñu borom rek moo ci xoy noonu la ko ibnu ataillahi sikandari waxe woon ne al kawnu kulluhu zulmatun léegi nag kuy dox ci aw yoon wa lëndëm wala ci bërëb ba lëndëm war nga amul leer goo xam ni moom lay niital yoon wi leer googee nag mooy xasida xam-xam yi ab oto du gaasuwaar rek moo koy yóbbu rawatina ci bërëb yu lëndëm ay lamp mënu ca ñàkk lamp yi nag mooy xasida xam-xam yi
mooy tax nga tegu ci yoon wi te doo ko wàcc mukk ndax boo dee dox ci lëndëm yoroo làmp te dox vitesse tu gaaw mën nga jàdd yoon wi te doo ko yëg lii tax nag doo jàdd yoon wi mooy nga yor ay làmp yu leer di xam fi ngay jaar bañ a dugg ci pax bañ a dugg ci dal ci garab bañ a dal ci ëkk waaye nag ku ne xam na ne oto itam faw bu amee gasoil làmp ya leer muy dawit faw mu am koo xam ne moo koy bijjanti muy ab chauffeur loolu mooy ab sëriñ it mun ci ñàkk boo xam ni moo la naa defal ak bul def di la jubbanti di la jëmale mbir waxtu wu ne ci la gën a baax ba keroog ndax saw doxin mën a ñoŋ kon yooyu mënta ñàkk kon gàttal gi mooy xasida yooyu yi nga xam ne sëriñ bi jëmale na ca mboolem murid yi wax lim ci wax ndax wax na ci biir waxtaan wi ne yéen am ngeen tawfeex ci bi leen suñu borom xiiree ci xasida yi xasida yooyu kon murid yëpp war nañoo xam nan la ñuy jëflanteek moom ndax xasida yi itam am na yoon lépp loo gis rek am na yoon maanaam loo xam da nga cey doxee sa sago ak sa xelum bopp amul ak murid rawatina murid kenn du ci doxee sa xelum bopp murid moom lépp sëriñ bee ko jàngale leeral ko ci anam gu leer nañu len lu ci keneen di xalaat amul kon waras naa xam nan la ñuy jëflanteek moom ni ñuy jëflanteek moom nag gàttal gi mooy la cay xasida xam-xam ñu di ko jàng ngir mën a xam yoon wi mu mën a nekk ab làmp ci sunu kanam di nu niital fi nu jëm hërëba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaaidiya yahtadil murid loolu la sëñ Tuubaa wax kon njub goo gi nga xam ne moom la sëñ bi wax ne maanaam mun la ñàkk te mi ngi ci xasida yi loolu ngir nu am ko faw nu xam lu xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi def muy xasida xam-xam yooyu nga xam ne mooy jàngale xam-xam waaye xasida yi ci desit muy xasida tudd yàlla yi nga xam ne moom la ñuy jàng waxtu wu ne moo xam xasida salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la wala tagg yonente bi wala jéggulu ko wala jéggulu suñu borom wala ñu demee xasida yooyu itam am na wu yoon Sëriñ Tuubaa wax na ne dara ëppul solo tudd yàlla subhanahu wa taala amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru maanaam amul lu ëpp solo tudd yàlla te tudd yàlla mooy jàng xasida tudd yàlla ndax suñu borom ci alquran day wax ne na bari udkurullaha dikran kathiran wa dakarullaha kathiran wa dakarallaha kathiran wa dakirina allaha kathiran rek lay wax waxtu na bari loolu mooy indi bési xasida yi ñuy def di jagleeg Sëriñ Tuubaa goo xam ni lu dara ëpp ko solo ndax Sëriñ Tuubaa bokk na ñaanoon na bërëb yoo xam ni xam nga waxoon na ne shara'tu baaniyan binaa ad-dikri maanaam yitteem mooy tabaxu tudd yàlla boo xam da ko bëgg a yëkkati tabax boobee da nga yëkkati ku ne wax dëgg yàlla ndax murid yi ñu ngi jàng xasida waxtu ne di dajaloo ci ay bis yoo xam ni jàng xasida kese lañu fay def di tudd yàlla ba waxtu wa del si waaye nag ku ne xam na ne lu ne am nay teggin rawatina ak murid moom Sëriñ Tuubaa da wax ne maanaam ruuxuk ak murid fi ne mooy ay teggin lu mu génn rek loola bu dee ak murid it murid ga de maanaam jëmm la ju dee joo xam ne amatul ruux waaw Sëriñ Tuubaa nag jàngale na teggin yi nga xam ne moom la ñuy tudde yàlla wax na ne wa udda min aadaabi dikri daakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri mustaqbil al qiblati daa tarabbuci aw mutawarrikan kaman salla faci tayiba raihatin id la taxlu majalisu dikri ida ma tajlu an ilmalaikati bi istimaaci wa mumini ljinni ala alijmaaci wa udda ixlaas alfata bi tasfiya adkaarihi min kulli shawbin fadriya wax na ne ki nga xam ne mooy tudd yàlla maanaam kii jàng xasida rek war naa toog ci bërëb bu laab maanaam bërëb bi ngay toog na nekk bërëb boo xam ne mën nga faa jullee na nga jublu penku itam mel ne kuy julli mooy def ci yitte xasida tudd yàlla goo xam ni suñu borom da wax ne ana jaliisu man dakkarani booy tudd yàlla yaa ngi jataayog suñu borom nag boo jataayog moom waroo caa boole leneen moo tax di jàng xasida di ko booleeg yeneen i wax ak di léeg-léeg nga xewlu fii léeg-léeg nga naan kafe fee loolu it yaakaar naa ne sax du ay teggin moom waaw te itam war nga ko boole xet gu neex tayyiba raihatin ndax Sëriñ Tuubaa da wax ne jataay yi nga xam ne ci la ñuy jànge xasida rek muy jataay tudd yàlla yooyu majalisu dikr malayka yi dañ fay ñëw te malayka yi xeet gu neex googi dafa bokk ci li ñuy bëgg ci jataay bi waaw mi ngoog ak jinne yi itam ñi ci gëm yàlla dañuy ñëw di fekk jataay yooyu
moo tax sëñ bi am na fu mu ko tënk foo xam dafa wax ñaari teggin yoo xam ne mënta ñàkk nga xam ne képp ku jàng xasida war nga koo boole ci sa dox mooy waxris ala al ixlaasi wal ixfaayi anil wara tumdax la dal jazaayi maanaam na nga xeer ci ñaar mooy na sell te li nga ciy def it bul yittewoo nit ñi xam ko ne wutal ab dog bu am solo ci xasida yi nga di ko jàng te yàlla rek a tax bul yittewoo nit ñi xam li ngay def ak li ngay jàng yéene ji itam na sell dinaay wax ne bu ma ko doon misaal ci aw ñam xasida yi aw ñam la ndax mooy lekkuk ruux mooy dunduk ruux waalam bi anna dikra quutul qalbi maanaam mooy dunduk ruux maanaam tudd yàlla yi rek lay dunde li nga xam ne suñ jëmm yi mënta ñàkk xéewal yi ñuy xéewloo noonu la ruux mënta maanaam mënta ñàkk moom it xasida yi ñuy jàng waaye ku ne xam na ne booy xéewlu boo bëggee xéewlu faw nga raxas say loxo mënut ci ñàkk ndax bu dul loolu dina am microbe yoo xam ne ci sa day tax sa loxo te boo ko lekkaalee mu jural la wéradi xasida it noonu la xasida du lore waaye boo ko defut ci laab loolu yi lay dal ci xéewal ga rek mën na laa dal mën naa am yu ca tàbb yoo xam ni ay sikka la yoo xam ni mën na laa gàllankoor wala mu yàqal la wala mu nga bañ ca am yañ ca dige wala li ni demee moo tax kon xasida ki koy jàng war naa ànd ko laab te def ci yitte ju kawe kii lekk faw mu tudd yàlla njëkk loolu mënta ñàkk ndax Sëñ Tuubaa dara wax na ci Sirkul Jawaahir ne kii xewlu bu tuddul yàlla seytaane day bokk ak moom xewal gi waaye loolu it li muy tollool ci jàng xasida nga xam ne mooy dundub xol mooy yéene mën ca ñàkk ndax innamal a'malu binniyaati loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax wa innama li kulli imrin ma nawa ku ne xam na ne am na ñoo xam ni sama classe gi dañuy dégg ñu ne xasida sàngam boo koy jàng rek doo ñàkk dépense ñu jël ko maanaam yow yaa ngi jàng xasida gi waaye yàlla taxul jëmmi sëriñ bi taxul am dépense moo tax moom ngay lijjanti yow maanaam yow li ngay jaamu mooy dépense bi loolu mën nga ko caa am de xëy na mën nga ko sax bañ a am ndax yéene ji moo sellul moo tax yéene ji du ci am solo la kii jàng xasida war naa fexe ba yéeneem sell mooy muy jàng te yàlla kese tax bañ caa boole leneen léegi nag xasida yi moom la ci sëñ bi la ci suñu borom def dëxañ ko ca loolee moom booy jàng rek faw muy ñëw moom booy jàng te yàlla rek tax faw muy ñëw moo tax bul yittewoo yeneen yi liñ ci wax ak dana maye lii ak boo koy def da nga xam nangama yooyu yëpp bu mu la yitteel yow jàngal te yàlla rek tax def ko ak tudd yàlla ak jaamu yàlla sa digg ak sa borom te liggéeyale ko sëriñ bi mën nga caa def mën nga ko def sa addiyee sëriñ Tuubaa ak naafila la mën nga ko joxe addiyee waaye bul ci fas mukk mbirum adduna ndax sëriñ Tuubaa dinaa ci ñëw ci bu ko waxtu yu mayee Cheikh Mamadou Mountakha wax na poñ bu am solo ci wàllu adduna buñ ci accès dinaa leeral ne sëriñ Tuubaa moom daray adduna du woon yitteem waaw ba tey xéewlu adduna gi yaram wi xéewal yi mu soxla bokk na ci li mënta ñàkk mooy jël ca lu yam lu tolloog sa maanaam am na boo jëlee lu ëpp ci ñam wi da ngay daal di fër te fër da la jural yeneen i feebar xasida itam noonu la mooy dundub xol mooy lekk gën a neex ci ruux waaye nag am na quantité boo xam ni moom da nga caa war a yem bu ko ëppee rek maanaam mën na laa jur yeneen jeexit yoo xam ni maanaam sa digg ak nit ñi ñooy yàq ndax xasida moom du yàq dara moom sab dox mën naa gën a kii waaye mën na laa yóbbu foo xam ni dootoo mënante jëflante ak nit ñi masalan moo tax jël ci tolluwaay lu tolloog sab dox lu am solo la ba tey itam kenn ku ne daa am ñam woo xam ni moom nga gën a jublu mu ne ci xéewali adduna yi kenn ku ne am na ñam woo gën a jublu am na ñoo xam ni masalan ceeb mii ni mu neexee ci ñenn ñi am na ñoo xam ni bu leen maanaam mënuñu ko neexul ci ñoom kenn ku ne daa am lu gën a neex ci yow moo tax xasida itam noonu la demee mooy dundug ruux waaye bari na bariwaay boo xam da ngay seet la ci gën a dëppoog sa bëgg gën a dëppoog sa ruux wala nga gën caa yige sëriñ bi rek nga jël loola te yem ca nag waaw ndax goo ci jël rek te sellal ko te yàlla rek a tax insha allahu taala li nga ci sàkko lépp da nga ko ci am kon tegg ni yi may wax ni kon mun ci ñàkk gàttal gi mooy faw nit ki koy jàng na amuk laab dana teew lu yéene te na ci jël lu yem lu dëppoog rek waxtoom ak jamonoom ak doxinam te itam mu am ca ndigal it baax na ci li ngay jàng ci xasida dëgg la sëñ bi
maanaam sëñ wax na ne sëñ Saalu daana wax ne xasida ak alxuraan moom loolu gën a sëñ Basiiru xel ko mu di ko wax ne sëñ ñaar yooyu moom lu ci neex mën ngaa jàng waaye li ngay saxal nag am ci ndigal moom loolu yaakaar naa da koy gën a jagal da koy gën a barkeel ndax sëñ Tuubaa daana wax ne maanaam laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni ndigal li da koy gën a barkeel da koy gën a jagal day gën a gaawal sa dox day dox sa diggante gi jeexit yu baree bari yoo xam ni mënoon naa nekk ay gàllankoor ci yow te boole ci itam boo koy jàng ni ma ko waxee rek nga defe ko ci bërëb bu laab ànd ak laab jublu penku bañ koo booleeg ay wax wala xewlu wala seetaan ni yeneen i mbir te ànd ak xet gu neex te itam am na waxtu yoo xam ne itam sëñ bi ci la daa jàng lu xasida waxtu yooyu itam mënees na koy dàkk lu mel ne ginnaaw takkusaan ak lu mel ne ab yor-yor wax nañ daana jàng lu xasida ak gina wala boog ginnaaw timis it am nañu ko wax lu mel ne sëñ Seelu moom ginnaaw timis daana jàng lu xasida waxtu yooyu nga xam ne sëñ bi daana jàng lu xasida mat na kii te di ci yéene itam ak tërbiya wu itam ndax xasida di tërbiya wa bi kitaabati ya rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi te moytu itam taawil yi masalan bari na sama classe gi bayit yoo xam ne dañ koy firi te nañ koy firee léeg-léeg ñoom dañuy juum ci baat yi ñuy firee ñoo ngi doon waxtaan léegi bu ñu toogee ci biir ma kilifa yi ma leen wax ne lu mel ne suñ bi wax ne malakani dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaarahu muhammadu wala ñu bari wax dañ jàpp ne maanaam malakani mooy jox na ma da yaakaar li ñu ko jox mooy adduna ad dunya fekk ad dunya foofu day amee maanaam fi dunya wa fil axirati maanaam yàlla jox na ko ci adduna ak ci alaxira yàlla jox na ko maa indahu loolu ma fool mi maa indahu lixtaarahu muhammadu la nga xam ne moom moo nekk fa suñu borom te yonente bi tànn ko loolee la ko suñu borom jox waaye du adduna si nga xam ne moom la ñuy xëccoo fii loolu it bayit yu mel noonu bari na lool yoo xam ni niñ koy firee maanaam bi day kii kenn ku ne xëy na teewlu nga ci yenn loolu it lu mat a moytu la maanaam firi mi sax jërut di xuus ndax da cee bari waxin yoo xam ne sëñ bi kese moo xam lam ci jóg am na loo xam ne itam lu mat a moytu la mooy xaside yi dafa bari lu ci ne ci ay may sama classe gi nag mën ngaa jàng xaside rek jàpp ne yow lañ ca wax ci may yaa ko moom mbir mi demewut noonu am na ci may yoo xam ne sëñ bi kese moo ko moom ndax boppam ca la ko jëme ci misaal moo tax ma wax ne li mu wax ne yaa waahiban wahabtali kun fa yakun loolu du ku jàng nooru daareen rek am nga kun fa yakun loolu sëñ bee ko moom am yoo xam ne nag masalan maanaam ci mbind mi la ne ci jëmmi xaside gi la ne ni ma ko waxee léegi xaside yi ay jëmmi leer lañ ndax wax na ne zintu qasaida taduru bayna al arsi wal kursi yi tamxul may na am na xaside yoo xam ne seen yitte mooy far mboolem luy safaanub dëgg ci kaw suuf mooy seen yitte mu xaside yi dañoo nekk ci liggéey zintu makatiba taduumu rasida kulla muaadin wajha rabbi qaasida am na xaside yoo xam ne seen yitte mooy fuglu mbooleem ñi nga xam dañoo noonu suñu borom yi ak di leen indi li jafe-jafe kon xaside yi day am yoo xam ne ci biir xaside gi la ne loolu it lu mat a bàyyi xel la maanaam am na yoo xam ne sëñ bee ko moom ci xaside gi am yoo xam ne ci biir xaside gi la ne nga xam ne boo ko yàggee jàng nag mën ngaa dem ba jeexit ja ak ndona la fekk si la boo ko yàggee jàng te di ko sellal waaw am na yoo xam ne nag ci xaside gi maanaam képp ku ko jàng rek am nga ko moom masalan ila tawalifi yaqut la loolu sax mën nañ ne ci xaside gi la ne waaye li mu masalan ci mel ne jaalibatul maraaxib ci la loolu gën a bari wax na ne wa xutta waxfir li man yaqra'u dha nizam fi kulli zaman wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka al muxtaaru maanaam nga xam ne képp ku ko jàng rek yàlla jégal na la maanaam yooyu moom ki koy jàngal la ko sëñ bi fàggul mooy wa alihi wa sahbihi waxfir li man yaqra'u dha nizam fi kulli zaman ak li mu wax ne wa xutta ma alayhi min dunub yaa maali an bi jaayihi danubi wa hab li man yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atat nii kutubu yooyu ay mbir la yoo xam ne sëñ bi da ko fàggul kii jàng nga xam ne foo jàngee rek am nga ko moom mën ngaa garanti ne loolu moom am nga ko wajlub li man yaqra'uhu xayra muraad loolu moom ci jàllubatu maraaxib la ëpp moom yoo xam ne sëñ bi da ko fàggul kii jàng lu mel ne bidayatul xidma gis nañ mu wax ne waqbal bi jaayihi tihil bidaaya wa hab li man yaqra'uhu wilaaya yooyu moom ki koy jàng waaye nag foofu yaqra'u fi'lu mudaari la fi'lu mudaari mooy ku sax ci di ko jàng yàlla na ko yàlla defal lool ndax ne loolu moom ginnaaw sëñ bi ñaan na ko amul sikk ne yow boo jàngee rek te sax ca di ko jàng loolu moom di nga ko am ca nooru daareen am na yeneen xasida yoo xam ne loolu da koy kon loolu lu mat a bàyyi xel la
du loo ci gis rek jàppal nga jàpp ne yaa ko moom wala am nga ko wala demir ji maag sëñ bee ko bokk de demul noonu am na ci yoo xam sëñ bi kese moo ko moom ndax moom kese sax moo ko sañ a wax ni ma ko waxee lu wax yoo xam ni Sëñ Tuubaa kese moo ko moom te kenn fëkk ko ca te moom rek it moo ko sañ a wax waaw loolu wajaal kitaabati ka kulli mursali yaa man wahabtali ujóora rusuli loolu du maanaam ñëpp ko ca fekk wax dëgg yàlla kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la loolu mooy gàttal gi sëñ bi itam Cheikh Mouhamadou Mountakha bokk na ci poñ yi nga xam ne bu fekkee ne waxtu wi kii na ñu ci ñu ma ko waaye bokk na ci poñ yi mu wax itam mooy xam-xam wax na ne xaside yi dafa aaje jàng xam-xam ba géeju ca ñëw nag dugg ci xaside yi baat bu am solo la sëñ bi wax foofu maanaam xaside yi mënees na cee jariñu ci sóobu ci nii rek waaye boo ci àndee xam-xam sab dox day gën a leer day gën a gaaw sa jariñu itam day gën a gaaw jeexit yi itam ci day gën a gaawee loolu mu amul sikk moom ndax ku ne xam na ne xam-xam ni ma ko waxee ak leer la goo xam ni mënta ñàkk mooy li lay niital yoon wi waaw Sëñ Tuubaa gis nañ wax na ne jihaad ji muy jihaadi xam-xam la inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa yaqulu ahmadu lu ko wax yad'u al mala bil ilmi wal ibada yaqulu ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada kon doxub sëriñ bi dox yi nu xam-xam la mun ci ñàgg si maanaam xam-xam mooy ngànnaay li Sëñ Tuubaa doon xeexee nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy fullaal yaa ngi gën a sàmm ngànnaayal Sëñ Tuubaa loolee dama am waajur bu baax boo xam ne day wax ne ku toll ne sëriñ bi ngànnaay la muy xeexee ku koy woye fal rek yaa ngi mel ne kuy sot sëriñ bi yow moo tax te xam-xam fi ne buñ seetloo yowmal xiyaam la ca suñu borom di taw feexal gaaña du ceegee ne ay lekk ki naan rek xam-xam moo ci ëpp solo xam maanaam boo gisee Sëñ Tuubaa maanaam suñu borom ñi muy ubbi wala ñu al ilmu ladunni ñam cee ubbi xam-xam la leen di jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam rek la ko suñu borom wax ne ko ñaan ma ko waqul rabbi zidni ilman abdan min ibadina atinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman kon xam-xam mënta ñàkk gis nañ Sëñ Tuubaa mi nga xam ne suñu borom da ko jox léppam bokk na ci may yi muy wax yi yëpp may xam-xam la wahabtali uluma man taqaddamu wa man taaxaru bikun ya akramu xam suñu borom jox na ko xam-xam yi mbooleem ña jiitu woon ak xam-xam yi mbooleem ñi ñëwagut mu dajaleel ko ndax xam-xam mooy mbir mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne moom ñoom baywu fi dara lu ñuy donn ci mbiri àdduna ma taraknaahu sadaqa waaye al ulama warasatul anbiya maanaam borom xam-xam yi ñooy donn yonente yi waaye lañ leen di doon ne xam-xam lay doon kon xam-xam boobu mën la ñàkk te itam Cheikh Mouhamadou Mountakha da cee wax lu am solo mooy lii fi sëriñ bi bàyyi ngir nu yóbbu ko fa mu war a dem fépp ngir àdduna sépp mën cee jariñu faw nu fulal xam-xam fi ne jataay yi ngeen def rek bu ci xam-xam génnoon du mën a sotti fi ne kenn ku ne mën naa beru ci nun di jàng say xasida waaye lii ngeen def nga xam ne mbooloo mu bari tey incha allah dinañ ci jariñu loolu yi xam-xam génnu ci moo tax xam-xam mënta ñàkk xam-xam nag du ŋàbb sa téere rek di dem di tëralu yoon yi ñuy jànge xam-xam yu bare bari la waaw kon loolu it lu am solo la loo xam ne sëriñ bi taxaw na ci te muy lu mënta ñàkk itam ndax Sëriñ Tuubaa ba mu jógee rek dana day yeesal diine diinun si waa islaamihi laa yuhamadu inda lillahi wa bihi nu jaddidu waaye na mu ko yeesale mooy daa taxawal daaree xam-xam sàkk ay mag yoo xam ni dañ doon jàngale xam-xam ñooña mën nañ caa lim ñu bare bari borom Daarul Muxti ca la bokk sëriñ Mamour Jaara ca la bokk Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye jëmmooy ca la bokk sëñ Daam Abdourahmane Lo ca la bokk sëñ Mouhamadou Dem ca la bokk ak ñeneen ca wet ga itam mu wut daara yi tërbiye joo xam ni ku génne ci daara xam-xam je mu jaar la ci tërbiye ndax dana wax ne njàngum kese itam maanaam bu ëntaku tërbiye loolu yaa ngi mel ne ku jël ngànnaay rek jox jëmm ja mën na caa jëfandiku ci anam gu kii waaye mën na koo jëfandiku ci geneen anam
moo tax tërbiye gi itam mënta ñàkk Sëñ Tuubaa seetlu nañ bi fi Mamour Anta Sali jógee te booba waa Kajoor gépp daje kilifa ya daje bëggoon ko booleeg buurub adduna ba lam leen wax xasida gam leen tontu mooy qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi waaye dajaa teg walastu raadiya gayra al ilmi wa diini maanaam lu dul xam-xam du diine loolee soxlawu ma ko kon te xam-xam masalan njariñ li weesu na foofu fi ne tey xasida yi nuy jàng nii dinaay wax ne ku ne seetlu na ne am na yu ciy tàbbi fi ne xasida léeg-léeg ñu génne ci lu ci bokk léeg-léeg itam ñu dugal ci lu ci bokkut tubaab yi am na yoo xam dañ ko cee tàbbal te loolu xam-xam kese moo ko mën a moo ko fi mën a jële waaw moo tax xam-xam bi mën la ñàkk maanaam sàmm nolol sëriñ bi xam-xam moo koy may gis nañ masalan lu mel ne mu layunu sudóor ba mu njëkk a bind sëñ Basiru dafa wax ne laibat biha aydi talamida maanaam taalibe yi dañ cee dugal seen loxo xam nga bu ñu daa bind bu njëkk léeg-léeg ñu bokk fii dara léeg-léeg ñu kii yooyu nag daa dem ba tàbbi ci biir mbind ma mujj desul xamante li sëñ bi bind ak lim bindut moo tax sëñ bi ba mu ñëwee ba mu jógee ci géej gi da ko folli bindaat ko muy Munawiru Sudóor fi ne bu ñu gisee Munawiru Sudóor am nay buntu yoo xam ni sëñ bi indiwatu ko te la sëñ Basiru wax laibat biha aydi talamida loolu nag xam-xam rek moo ko mën a sàmm fi ne tey masala dañuy gis maanaam xasiida yi móol boo xam ne dañuy gis ne lii moom ci naxwul arabi ak qawaidul luga al arabiyya dañuy gis ne lii moom njuumte la te Sëñ Tuubaa wax na ne moom du juum moom yàlla ci moom moo ko musal ci njuumte ak li koy nuru yaqi qilaamiya al xata wa sahwa baaqin waqaaniya al ida wal lahwa wasaanani an xata in walaahi ne yàlla ko musal ci njuumte léegi te léeg nga gis yoo xam ne da nga xam ne lii njuumte la kon njuumte loolee la ko ci dugal ñàkk xam la kese fi mu ne tey dangay gis lu mel ne kalaamun qadimun laa yumallu samaauhu tanazaha an qawlin wa fi'lin wa niyati xasida googu mi ngi ci mujarrabaat dayra bil kabir te mujarrabaat dayra kabir ba maanaam moo jiitu sëñ bi ci ay téeméeri at te fi ne ñu bari dañ koy bind di wax ne maanaam sëñ bee ko bind di ko moomale te loolu bari na loolu fi ne allahu xayun samadun wa baaqi subhanahu du kanafin wa waaqi ñii dañ naan la sëñ bee ko def ñii la sëñ baaraa ko def ñii naa te fekk boo demee ci al ansaamul mubaaraka bu Cheikh Mouhamad Ilmaami ma nga ca te Cheikh Mouhamad Ilmaami jamono yi muy génn àdduna boobu sëñ baa nga poroxaan mooy jamono yi sëñ bi nekk booba lay jàng xam-xam kon xasida googu day jàpp ne jiitu na ko te Cheikh Mouhamad Ilmaami diiwaanam bi boo ca demee maanaam allahu xayun samadun ba mu ca wax moog bii benn lañ fenn rek lañu wute mooy mustasfiina bil giyaasi ahmada moom la wax fee te fii mustamsikiina moo nekk ci bii sëñ bi nag doon ko fonkoon Cheikh Mouhamad Ilmaami moomu ku fonk la waaw ak kii masalan tey am na xasida goo xam ne xasida suuratu sarxi nga xam ne mboolem ñi koy yër day jàpp ne lii moom sëñ bi defu ko ndax la ca nekk ci ay njuumte yoo xam ne du njuumte yi mbind nii moom njuumte yi tëralii ni wax ji nga xam ne mel na ne sëñ bi def na xasida suuratu sarxi waaye bii ñu mool nii bokkut ak boobee waaw tey masalan am na xasida yoo xam ne dañuy xam ñeneen ñi ko def lu mel ne sëñ Moussa loolu mu wax kin diirul alamina wax ne am na jamono mu siiw ñu am ñu koy am na jamono ji ci gannaaw maa ngi koy wax mbokk yu ma masa moo xam danaa ñëw di ma jàngal xasida yàlla dogal benn bis mu ñëw tàmbali di jàng xasida goo xam ne muy kafaaka rabbuka kam yëg fii ka waaki fatan kif kaaf waxa kaka min kaana min kilki maanaam bayit yooyu ñetti bayit la yoo xam ne yaa ne ñeen fukki kaaf ma nga ci am na ñu ne Seydina Aliyu moo ko defoon am na ñu ne benn maanaam waaye lu mën a xew maanaam wax jooju sëñ bi da ko waxut maanaam loolu waxin yooyu ndax du waxi sëñ bi takirru karran ka karral karri fii kabadin maanaam waxin wi fi ne da nga gis ñu ne la maanaam jinne yi ñoo ko doon waxi sëñ bi ñoom la ko sëñ bi defal te fekk maanaam loolu du waxi sëñ moom aslan moom loolu dañuy wax ne dañuy wax ne cosaan la am na ñoo wax ne la ci gën a wér ci li ma jàpp mooy dañuy wax ne benn buurub àdduna moo ma sa tëj benn waay ne ko nag boo ma defalee ñetti bayit yoo xam ne ñeen fukki kaafu dañ ci ne ma génne la waa ji fexe ba def ko waaye bayit bi sax am na jafe-jafe kafaaka rabbuka kam yakfika waaki fatan kif kaafuha kaka min kaana min
lakaki takirru karran waaye ñii sax niñ koy jàng ñeneen la fi ne dañu ñeneen lañ ko wax maanaam leneen lañ koy waxee lu bokkut ak baat yi ma wax ni kon masalan xasida ak busra tubaab yi dugal nañ fi ne tey ci diiwaan yi am na ci diiwaan bi wax nañ gis busra lana qad xawal islaamu ma qasada bi ismatin min dawi sa'in wala mi ngi ci diiwaan yi te tubaab boobu Paul Marty moo maanaam xasida googu xasida Paul Marty la sëñ bi defu ko ndax sëñ ma xasida gi dañ ci tàgg tubaab yi te sëñ bi moom mësul la tàgg tubaab moom dara wax ne daa sanaaun lam yakun madha nabi is lam yakun li gayrihi min manqabi dara xam ne maanaam wépp tagg wuñ tagg ku may rasulullah sallallahu alayhi wasallam tagg woowee sànku na ndax moom kese moo yeew tagg am na xasida gu gën a doy waar goo xam ne moom Paul Marty indi na ko te mooy li wax faqat madame Ponti daatul xusni war rasami man kaana fi Sénégal min kulli ma madami nga xam ne moom soxna si madame Ponti maanaam soxna William Ponti moom lañ ciy tagg te loolu gis nañ ay bindkat ci réew mi ñoo xam ni dañuy dogu wax ne sëñ bee ko bind ñoom xam nañ ko maanaam mu lii moom ku yër rek te xam ne dara sëñ Tuubaa da nga xam ne lii maanaam sëñ Tuubaa mësta maslaa ko tubaab bu doon maslaa ko tubaab duñ ko téye diirub dundam gépp moom gis nañ fanweeri at ak ñaar yi mujj ci dundam yëpp dañ ko téye juróom-ñaari at ca tukki ba bi mu ñëwee ñeenti weer juróom-benn weer la def ci réew mi ñu yóbbu ko gànnaar ñeenti at ginnaaw ba ñu yóbbu ko fële Jolof ginnaaw ba ñu téye ko fii ci njëreem Tuubaa gi mayuñu koon mu ñëw fi te sëñ Tuubaa da wax ne wala udahinu dawit tanasuri insha aman yamundu bit tabassuri maanaam musta maslaa ñoom li yashhad bi anni la udahinu mushrikan xalilan habiban lilladi karamal jamba kon maanaam loolu nag li fi ne te lii mi ngi xew man damaa mas a toog ci bërëb bu ñu jàng xasida am koo xam ne mi ngi yor diwaan di jàng busra bii nii am ci positif loolu te mu wër ma ne busra bii moom du waxi sëñ moom lii moom tubaab yi lañ ciy tagg ci adam goo xam ne moom boo ko xam da ngay xam ne lii du waxi sëñ moom kon loolu moo tax xam-xam bii sëñ Muntaxa wax nii daa mënta ñàkk moom fi ne léeg-léeg ma ne tawbat na soo bii nga xam ne moo tàmbalee hamdan li rabbi ghafiri dhanbi lana qaabili taw bi naa lu fii bi naa xasida ko fi ne sëñ bee ko def daa bokk ci xasida yu yàgg yaa yàgg rek waaye sëñ bee ko def am naa ci tegtal yu bari yu ma ci wax man Cheikh Abdul Quddus moo ma ko digaloon ne boole ci ma digaloon ne ma naa ko jàng Cheikh Mouhamad wuld Ahmadul Hasan am na téere bu mu def ci téere bu sëñ bi la bàyyam moom la sëñ bi njëkk a jox wedul manqus am na téere bu mu def ci wàllu saabunul maghfira la ko tuddee saabunu dunubil mu'attara fi ahadithi mukaffirati ma taqaddama min adhanbi wa ma ta'akhkhar waaye ba muy indi li sëñ bi taalif ci wàllu istighfar xasida googu la ci indi ci nahjul qawim nag bu sëñ Alaaji Mbàkke mu baax mi moo wax ne wax nañ ne sëñ Moustapha xasida wax na ne sëñ bi defu ko loolu nag xëy na ka net li sëñ Alaaji ba man laaj naa ko mu ne ma déet loolu kay dama net li rek lu ñu wax waaye moom jàpp na ne sëñ bee ko def sëñ Xalil magam itam nee na ma sëñ Moustapha xasida nee na ko sëñ bee ko def waaye daa bokk ci yàgg ya ak yu bare waaye gis nga fi ne demoon na jamono yoo xam ne moolatuñ ko gis nañ ci ginnaaw mel na ñu ngi ko tàmbalaat mool waaye demoon na jamono yoo xam ne moolatuñ ko kon xam-xam bii sëñ Muntaxa wax ni mun la ñàkk ci ngir mën a liggéeyal sëriñ bi ci mbindam mi mel na ne maa ngi gën a guddal waaye am na yeneen poñ yu sëñ bi wax mel ne wax na ne nañ roy ci ahlu badrinil kiram ahlu badrin nañu fonke woon seenub sëriñ te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ku ne xam na ne yow mu badrin sëñ bi wax na ci ñaari yoon jox na ci misaal yow mu badrin keroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca guddi ga bañ ne suba la xare ba dafa diyaaleeg boromam wax suñu borom ne ko mbooloo mii de bu ñu faatoo lislaam fay ndax booba ñetti téeméer kese lañ te junni maanaam yéefar yi matoon nañ junneeg nangam booba ñoom wëju ñu ndax ba ñuy génn màkk xeex taxu leen a jóg dañ doon génn di dab am njëgg far nag njëgg ma jaari yeneen yoon dem màkk woo leen waa màkk ñoom waaj ñoom indi seeni fas ak seeni lépp waaw moo tax ñoom wëju ñu woon waaye gis nañ positif bañ ca wane ak dogg gañ wane ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñu ne ko maanaam loo tey jii moom waxuma la xeex bi waaye géej ga sax boo noonu nan ko jéggi ji nu ànd ca yow loolu foo nu yóbbu rek nu ànd ca wax dañ ko bàyyee boppam jaayanteeg moom ci jekk ci faatu ak dogu ci dee ngir yàlla loolee dogg woogee la sëñ bi wax ne nan ko def nañ leen ci roy tudd na ko ay yoon am na benn poñ bu am solo itam boo xam ne tudd na ko te mooy dëddu adduna wax na ne adduna
amul solo dafa njëkk wax sax moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ne am na ñoo xam ne seen yitte mooy seeni bànneex rek nuñ ko amee sol yeeg kër yeeg oto yeeg ak kii compte banque yi noonu la ko waxee waaye nee na yooyu amul solo nga xam ne dañoo digal ci nu bañ a roy ci ñi nga xam ne loolu mooy seen yitte adduna wërta nekk yitte murit bi gën a kawe waaw waaw wax na sax ne ñi nga xam ne maanaam adduna ñi ci ne moo xam buur beeg président beeg ñoo ñépp kenn koo xam ne li nga bëgg lépp ci adduna di nga ko am amul loolu nag gis naa ne lu mat a bàyyi xel la mooy adduna maanaam dafa bokk ci murit woyofal adduna ak dëddu adduna nag xol a koy def maanaam loxo bi adduna mën na cee ne waaye bu mu dugg ci xol bi mukk loolu la Sëriñ Tuubaa wax ba mu koy jàngale ca tarkuka qasdaha bi qalbin li samat maanaam sa xol bu ci adduna dugg xol bi moom na ko yàlla dëkke ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bu mag bi waaye bu ci adduna dugg mukk waaye nag adduna mën nga koo jëfandikoo dee si jëflanteeg moom adduna waaye desu ko dugal ci xol Sëriñ Tuubaa wax na misaal moo xam ni dinaa koy wax lu baree bari lu am solo la Ahmadul Hasan moo ko indi ci Fathu Samil Alim wax ne sëñ bi daa wax masa wax ne adduna dama doon dàq ma di ko daw ba mujj nee na ñu ne ma taxawal nee na bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp ne ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moomu nag doog a agsi fi man lu mat a bàyyi xel la Sëriñ Tuubaa adduna da ko wër moom man adduna ci Sëriñ Tuubaa la gën a gaawe waaye adduna si bokkut ak sëriñ bi da ngay jéggi adduna doog a agsi fi moom kon loolu yi lu mat a bàyyi xel la wax na ca li Sëriñ Muntaxa wax mooy li sëñ bi wax ca Masaalikul Jinaan rek li mu wax ne amma dawaau xubbi di dunya allati xaqiratun jiddan lada dil millati fa fikratun fi xissati alqadri wa fi fanaiha ayna jamiu salafi wa aynama min alurudi jamacu wal ayni wa naami baadu jumacu loolu Sëriñ Tuubaa wax ne boo bëggee adduna woyof ci yow da ngay xalaat woyofuk adduna ak ñàkk solom wax nag ne mbooleem mag ña ñëpp dem nañ te bu amoon solo ñu toog nit ñu baax ñëpp fi ne gis nga dem nañ mbooleem li nga xam ne moom lañ dajale woon itam ci alal ak borom alal yi ak buur yeeg ñëpp gis nga dañ ko fi bàyyi dem loolu la Sëriñ Tuubaa baadu jumaa ñoom ñëpp dem nañ moom la sëñ Bay Jaxate wax ne dee fab na say maam fab maami say maam ba ëmatoo maam dana fab kat dee kenn la dul ba maanaam adduna ci moom dafay bayiwul kenn moom moo tax donte dafay ba yónneen ba lay ba kay ngeen ji aw nit dee daw ko dum xel muslu ko dum xel faw mu teeral gaalam ci sa wet kon loolu it lu mat a bàyyi xel la sëñ bi itam wax na ci ne adduna ñaare fi ne dëgg ak sawaanub dëgg ak neen ñaax nañu itam ci nu sax ci dëgg te moytu sawaan ba waaw wax na itam loo xam ni xam naa ci lay jeexale mooy li mu wax ne yàlla des koy wut waaye adduna sii nag moom li nga xam ne moom nga ci war a am lépp suñu borom moom fàggul na la ko ba noppi garanti na la ko loolu lu am solo la waaye wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha mooy yàlla garanti na la yow faw nga dund moom maa li nga war a dunde yow kay yaay bëgg loo ci yokk waaye li nga war a dunde moom lii sa wërsëg moom faw nga jot ci léegi nag daa am loo xam nag moom da nga ko war a wuti moom te mooy jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala moom des koy wut moom loolu la wax sëñ bi jaax da wax ne gis naa la ngay dàq ab yaafus te séenu la ko moo jaay na ngay jote ab njaxlaf te dëqu la ko kon murid yàlla yombul wala ni mu ko waxee sëñ laat nekkee moom du ma ñëwee wax bu it sëñ bay jaxate waaye wax ne xarit yàlla yombul wala ni mu ko waxee xarit yàlla yombul te moo am njariñ wutal yàlla yow mii ba dee mbaa nga am kon jëmmi yàlla des koy wut sëñ bi nag wax na lu am solo mooy sëñ Tuubaa itam boo ko amee rek am yàlla ndax sëñ Tuubaa du teqalikoog suñu borom ci lenn boo ko amee am nga suñu borom moo tax mu ne nañ def suñu yitte mooy am sëriñ bi te sëñ Tuubaa nag dafa am yu muy àndal maanaam xol am na yu mu cee bokkal ne waaye xol am na xol yoo xam ne du ci tabbi mukk ku ne xam ne loolu kon loolu yi mooy gàttalu yi nga xam ne dégg nañ ko ci waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha ju rëy jooji te am solo te ay mbir nekk ci ay koom nekk ci nga xam ne murid yëpp war nañ ko diglu ñu ñaan yàlla defal nu dégg ak topp loolu mooy kem kàttanu suñu dégg
am na yeneen i maanaa yu bare bari yoo xam ne xëy na sunu dégg àggu ca ñoo ñaan yàlla taw feexal bañ mën a àgg ca bëggam nga ak ni mu ko bëggee ak yéeneem ju kawe ji nga xam ne buy wax da ngay gis ne yéene lay waxee yàlla na yàlla def yéeneem yooyu yëpp sotti daraja Sëriñ Tuubaa ten ànd ak moom lépp wassalaamu aleykum wa rahmatullah